أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا ونور قلبي وفكرة أرشدا وليهب سلامة وعافية وجل حياتي حياة سري حد لساني وحد تفكري وكي باي خel seen jataay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullah nu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boole ni ko dellu se nañu beneen yoon ci seen jataayu Al Bidaaya ki leen ko amal seen mbokkum taalibe seenam donga Daawuda Jaañ ñu ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames yu nekk ak aljuma ju nekk tey jii di alxames tombe jotaayu téeméer ak fukk ak juróom muy numéro 115 nooru ubbi beneen bunt ci téere bi muy jàngale lu jëm ci wàllu sëy muy baabu nikaahi wa ma yataallaqu bi mooy jàngale lu jëm ci sëy ak la ca aju yëpp nga xam ne bunt bu gudd la waaye bu ama njariñ la mat a teewlu la ndax waroon nañu jàng ko ba xam atteye door a dugg ci sëy kon nag dana wax lépp lu aju ci wàllu sëy fase gaak yorin waak yooyu yëpp incha allah ci bunt bi lañ koy jànge su ko defee ñuy ñaan jàmm ci réew mi ak réew yu ko yor rawatina suñu réew mi ñi nga xam ne ñu ngi toll ci wàllu campagne ku nekk nag yaa ngi taccu mbooloo waaye nag wareesoon na ma wax na ñaar rek koy xëccoo mooy ka fa toogoon bëgg ñu dolli ko ak ki toogagul bëgg ñu jox ko loola nag waroon nañu amuk mat nun ñëpp nun askan wi booloo nekk wenn say ka fa toogoon di laaj ñu ne ko yow bañ dafa tegee looñ fa defal mu wax na ku nu dégg waaw laajaat gi ngay laajaat itam loo ñu nar a indil ki toogul te bëgg ñu ne ko yow loolu nar a indil boo toogee mu wan na ko nu gis waaye malheureusement loolu amul coow yuuxoo dajale mbooloo saagante xeex te loolu waru woon ñun ñoo cay perte te ñun ñoo ci war na gañe ndax jamono jiñ toll ni ñun askan ñun lañ soxla kon te ñun lañ fay nekkali ñun lañ fa war a nekkal malheureusement nag sax bu ndéggee seen bopp lañ fay nekkal waaye ñun lañ fa war a nekkaloon di ñu wate lay loi ndax loi buñ tëral jàppal ni ci sa kaw la dal kon wate yu mat a bàyyi xel la yu mat a jox gëdd la yu mat a jox cër la nga bàyyi xel bu baax ni ka nga fay teg boo ko fa tegee lépp lu mu dogal ca kaw la koy teg kon ka nga fay teg ku mat a xool la ku mat a jàng la kon nag ñun ñëpp war nañoo booloo jàng ko te bàyyi xulóobu xeex bi te képp ku ñëw ci yow nga laaj ko lan mooy sa programme mu wax la ko ka fa toogoon ñaar lañ koy laaj looñ ca defaloon laajaat gi ngay laajaat looñ nar a indil ki bëgg a toog te mës a toog itam ñu ko yow loolu nar a indil loolu nag war nañu laaj leen ko ñoom ñëpp te waaye xulóobu xeex beeg saagante yi amulul njariñ nu dem kon ñu dem ci suñu téere suñu bind mu ni baaboon nikaahi lii mooy buntab sëy wama yataallaqu ak lépp loo xam ne dana aju bi ci sëy bunt bi moom lay jàngale loolu mooy tiituru bunt bi comme ni nga xamee ni sëy dafa nekk loo xam ni ko yàlla yoonale mooy doomu aadama képp moo ko yeboo ci yoonal ak suñu borom subhanahu wa taala ku dul doomu aadama nag ku la neex ak fu la neex rek waaye doomu aadama nag yàlla moo ko fonkeel goo xam ni lu day ni ki ngay takk maa la koy tànnal waaye nekkul di ñëpp la am na ñu ci roccee mooy ko jóg xarmalante ko jóg nàmpaale am na bunt ci biir dana ñëw kon yàlla ñu tànnal ki ñu war a takk mu ñaaree la ni ko man maa lay tànnal itam nuñ ko war a takke te sama tóore jiitu ci mbir ma sama téere bi itam mooy jàngale loolee moom yàlla itam jox na téereem bi jàngal loo ca biir nuñ ko war a takke mu ni ñu itam man maa leen di tànnal ñi ko war a takk te mooy kilifa ga ak la caaje ndax ma ngi bàyyi ko ci gaño ca lay bokk loolu nag yàlla nga ko tàmbalee ci suñu maam Aadama nga xam ne moom suñu borom subhanahu wa taala moo nekkoon kilifa ak sëy ga
tànn itam ñi ko war a seede te mooy malaaka ya mu wax ko itam liñ ko war a jox ci kenn te loolee moo tolloog julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kem la mu julli woon ci yonante bi la ko suñu borom subhanahu wa taala jox ci ay biir. kon noonu la tëddee ndaw sa mu takk itam nekk ku rafle ci idday jàmbur rafle ci buumuk sëy muy Seydina Hawa. Aadama itam mboolem yonante yi amoon nañu ay soxna ñaar dong lañ ci génn muy Seydina Yaxya ak Seydina Isa. yàlla moo wax yonante bi sallallahu alayhi wasallam ni ko bu la kenn ëybal ci ay soxna ndax yonante yàlla jiitu woon maa yoonaloon ñuy leen ci ay soxna. loolu waral nag mbirum soxna sunna si yonante bi la sallallahu alayhi wasallam ndax yonante bi daa wax ni ko fi bàyyi ngir sib sama sunna bokk ko ci man. loolu la bunt bi di jàngale kon nag muy loo am solo ta mata jàpp xel moo tax mu ne yun da bu dees na sopp lil muxtaaj yi ñeel aji aajowoo jëm ci soxna yi maal am lil adat ànd ak kóoluk njaalo si urbati kay boroomu jumtukaay ci wan a dëkkal dëkkoo wodd ak yete aje sopp nañ ci moom taswiiju bikkirin takk jàng la abat jàng ba xam ni fan ak moom. kon sëy dañu ko sopp waaye soo demee ci fuqahaa yi demee ci xalil xaaj na ko ñeenti xaaj am na ci nit ñu xam ni takk jabar ci boppam daa xaraam ci ñoom mënoo dëkkal mënoo dëkkoo mënoo wodd mënoo faj boo takkee jabar lépp loo am ci wàllu jaamu yàlla su ëllëgee danga ko ameel ci wàllu xaq waamu fay la ko kon kookee day xaraam ci moom na dem jéem a taaba ji tey ñaan yàlla ubbee buntam. kon mi ngi noonu la ko loolu kooku mooy te ca jiitu ku ñaareel ki am na ci koo xam ni mooy ku ñaareel ki mooy mën na dëkkal dëkkoo wodd ak faj ak laj aaja waaye yëg na ni bu dëkkul dana njaaloo waaye la muy takk yaakaar na ca doom kookee na dem takki ndax mu mën a fegu. ñooñu wax nañ ni ci la Ibnu Abbas bokk daana wax ni indi la axtaaji la nisa kama axtaaji la taam wa sarab kon moo taxoon mu takkoon ay soxna yu limu am na ci ñoo xam ne dañ koo sopp ci ñoom mooy ku ñetteel ki mooy ko xam naa dëkkal dëkkoo woddu faj man na lépp waaye nag la muy takk yaakaar na ci doon te bu tëkkul it du njaaloo kooko dañ koo sopp ci moom ngir mu dem takk ngir yokku xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tolloog yu dabalil muxtaaj maa la am ni anat kooku ci la Seydina Omar bokk ndax daana wax ni danaa wiit ak soxna yi te sama xel lu ci nekk nga xam ne su ma tëkku woon soxna sax du ma njaaloo waaye nag def naa ko rek ngir dëggal wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam la waxoon ni takk leen ay soxna te am ci ay doom yu bari ndax ëllëg yomal xiyaam dama cay puukarante di ca ëpplante ak yonent yi ëllëg yomal xiyaam. am na ci koo xam ne dañ koo sib mooy ku ñeenteel ki mooy koo xam ne bu takkee soxna mën na ko de mën na dëkkal dëkkoo wodd ak ya ca aja yëpp mën na ko waaye nag la muy takk itam yaakaaru ca doom te bu tëkkut du njaaloo te bu takkee dana ko yàqal naafale yaag jàngal quraan yaag maanaam jaamu yàlla xeeti jaamu yàlla da koy yàqal nga xam ni kon kooka da koy xañ jaamu yàlla kon sib nañ ci moom mu takk ko noonu walaa bele ci góor ki noonu lay walaa bele ci ku jigéen ki noonu la demee. boo demee nag bay takk itam liñ gën a sopp ci yow nga takk ko moo jànq ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñëw na ci moom ni ko damaa takk soxna mu ni ko yow kat maanaam ngaa takk jànq maanaam ngaa takk jànq boo xam da nga koo fooye mu fooye la kon nag moo tax mu ni ñaax ci ñuy takk jànq teewul nag maanaam xëy na nit ñi bokkuñu ak ay tolluwaay waaye lii daal la yonent bi sallallahu alayhi wasallam taamu ci ñun ku dem bay takk itam nga takk jànq teewul am na ci ñoo xam ne xëy na fi ñu toll ci seen tolluwaay xëy na takku jekk moo leen koy gën a waaye la gën a wayflu mooy la gën a ndaka la sell ak ruxum mooy dara da ca jiituwul maanaam takk jànq ndax ñoom kat seen ruxum dafa sell ndax maanaam ñoom dañuy am xamaguñu wàññi dépasse ak yi ca aje maanaam lu bare daal loo xam ne jeeg dana ko xam man koo maîtriser ci côté ñoom tollaguñu ci tolluwaay boobu yi nga xam ne daanaka xamaguñ lu bari waaw ki soxlaa nag xëy na bëgg ko xam lu bari ak yeewuteef ak ya ca aje xëy na moom kooko mën naa am jeeg gënal ko waaye daal ci wàllu takk lii la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon waaye ji nga xam ne dafa ñëwoon takk soxna mu ko te woon ngaa takk
jànq nga di ko foowe mu di la foowe kon ngi noonu waaye nag teewul itam boo demee ca Xalil séddale na ko wax na ñoom ñaar ñëpp seeni ndakala seeni mani nag ak ca aja seen qualité ak yooye tudd na leen ko lu bare bare kenn ku ne say ayib ak la ca baax kon ma ngoog wal wajhu ka xar kanam nga wal kafoog ténka ya yuzharu des na xool ko bi ilmin ci xam bala nga takk xoolal xar kanam ga ci ngay xamee taarab ndaw sa xoolal ténk ya ci ngay xamee nay yëg yaram wa waaye nag joxanteel xoog jonjoog foo nag yajaaji bum la ca fekk wajharu des na feeñal xutbatun xutba fii xitarin ca labat ga suñ demee ba labat nag nañ ko nëbbu waaye nag xutba mooy nañu ko sie bu demee ba takk am labat dañ koy nëbbu waaye nag lu ne ba la ñuy labat feeñ ba mu taxaw ñu war koo boole nañu ko xutba siiwal ko ba ñu xam ne diw mii la ñu may diw soo léegi suñu àndee di dem kenn du ca bàkkaaru ñu xam ne kat soxnaam la ma ngoog suñu xësee takk nag lépp daje na kon su boobaa moo tax mu ne wajaasa dagan na li kullin ñeel képp bil xeq de ca takk ga an yara ba gis kullan lépp wal istimaaw ak bànneexu maanaam suñu xësee takk kenn ku ci nekk mën naa gis ci léppi moroom mën a bànneexu sa lépp moroom xasat duburu dul gannaaw nag dafa xaraam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tuddoon ci bàkkaar yi mag yi ci la ko boole woon mooy demee gannaaw demee maanaa fi nit ki di demee duus nga bëgg fa sëy ak moom kon lu mat a bàyyi xel la waaye su dul moom nag lépp mën nga bànneexu ci moom itam mën naa bànneexu ci yow itam Malik masan koo laaj ànd ak soxnaam ci gannaaw lan moo ci àttee mu ni yéen da ngeen di arab yu diggul arab ndax alquran ni wax ni sax asun lakum farsan asun wa anna situm ndax ab janj manees na caa bay booy bay kay da ngay bay foo yaakaare gàncax waaye fa ngay bay gàncax mënu faa sax te ci tool la da nga koy dégg su ngeen déggul arab da ngeen koy dégg moo tax nag loolu lu xaraam la mooy demee nit ki ci gannaaw loole nag mooy mbirum góor jigéen ñi loolu nag lu xaraam la kon mi ngi noonu waaye su dul loolu nag su boobaa noo demee ci sa soxna kenn du la ni waroo caa demee nii ndax foofa maanaam dafa wéetu kenn du la ca ni nii nga cee demee wala léegi nga cee demee kon daal lañ fa tere moom mooy dem ak moom jaare ko ci fi muy demee duus loolu moom lu xaraam la kon mi ngi noonu foofa moom day mbirum ñaar ma ngoog kon daanaka manes na taxawlu foofu boo liggéey ñu ñëwee ci walam yajus li xaatibi an yaxtuba maxtuban ila li fisqin xajaba loolu ci yeneen anam lay jàngale te loolu mooy jàngale ci wàllu labat ak yecaajo incha allah kon nu jéggulu borom xam-xam yi tuubal leen bu baax a baax fi ñuy rudee la lislaam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi